Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. Bismillah suñu justice ba day yëngu na dee enquête yéene kay ne Cheikh Tidiane Coulibaly day waaw nee na jeex daal dinay sifflé nag récréation ba dee fin ba dëgg la dama ne le président cour suprême bi ci tribune yéene kay ne gis nga maanaam kattanug yaraate day le pouvoir de discipline waaw jàppal ni kooke conseil supérieur de la magistrature kese moo am kon kattanug jubbanti kon ab magistrat dëgg la parce que kuréel googe ay magistrat donc ñoo fa nekk nag laa la wax Cheikh Tidiane Coulibaly yamu ca dee déedéet parce que xam le na carrément ne ministre de la justice bi amul kattan amul doole wu di dogal nag ci ëllëgug ab magistrat looluy dëgg de njiital cour suprême ba yamu ca dee parce que Cheikh Tidiane Coulibaly daal dinay fàttali nag ne ku ci nekk da ngaa moom sa bopp di séparation des pouvoirs te loolee cartum réew mi di constitution bi ci moom kon moo ko bind Birahim Seck forum civil day ci tribune yéene kaay waaw nee na gis nga mbir mi nekkul am ceetlu goo xam ne dañuy attaqué justice waaw wala déet ñeng patiti patata de déet xam nga mbir mi la laa indi ay coppite ngir wàllum justice boo xam ni kon day moom boppam ba mu neex justice indépendante waaw waaye tamit am daraja di wàllum crédibilité Birahim Seck yamu ca parce que waaye forum civil di day waaw nee na xam nga sénégalais instant bi lan moo gën a nekk seen biir bopp yi seetlu gi waaw mooy gis nga mbirum justice bi sénégalais léegi dañ koy jàppee am foofu kaay daal pour politiciens yi waaw boo xam ne benn groupe moo ko moom wala benn clan te loolu lay nag nekk lu ñaaw ci lu jëm ci wàllum transparence ak lu kattanal wàllum démocratie bi lée justice xuusma ñàpp critique yéene kaa ne en tout cas Cheikh Tidiane Coulibaly day waaw xar na coow la ñaar kii jël kee jël te jamono joo jee les ko yéene kaay nee na en tout cas defante gi day ci wàllum audience ba yaa xam mbay Cheikh Issa Sall ak Ousmane Sonko waaw su leen te mbot gu rëy gu mel ni tulleeg ma lay tribune yéene kaay ne audience ba dee am na ak Mansour Faye waaw Ousmane Sonko ci boppam moo waxul dëgg waaw la Mansour Faye ak Ousmane Sonko day waaw gis nga seen coow lii coow lu ñàkk fayda la amul benn njariñ ci askan wi laa la wax source aane seen waxu démb ak waxu tey waaw gis nga politiciens yi lée mburu fëf ko fëriñ ñoom ñëpp a yem de waaw wala daanaka kay bog soob li ne coowal Mansour Faye Ousmane Sonko lambi golo la ku jug daanu golo yaa ko moom lambi golo rek ci coowal audience boobu ak audio ba Cheikh Issa Sall daal di nay simmi njiital Pastef yaa xam mbay daal di nay wàccee Sonko dama ne la Ousmane Sonko moomee waaw ngandam maamu kuur mbool da la jël armul lourd daal di koy dóor Mansour Faye ca kaw bopp laa la wax maar day taali parce que Ousmane Sonko day waaw nee na gis nga audio bi maa ko tey def ko ñun nag lañ bëggoon yëpp am nañ ko Mansour Faye ci boppam kon moo dikk ci man sukuraam ne ma kaay daje ak Macky Sall ndax Macky Sall dafa amee woon benn société de boo xam ne daawul fay impôt ma bind ko leetar en tant que président de la république ma ne ko fayal impôt laa la wax Mansour Faye ne ma kaay daje ak sama waaj Ousmane Sonko ne waaye Mansour Faye nag li ma koy xamal mooy muy fii wala fatales par A ou B yàgg ak yéex waaw wallaay liñ la dénk di nga ko gox di nga rendre compte laa la wax l'observateur ne coowal audience boobee de yaa xam mbay waaw mooy aar ak a rawale maanaam day couvrir tojaange yi nga xam ne kon moom la Mansour Faye def Cheikh Issa Sall moom daa mel ni koo xam ne duy xalaat te jamono jooje nga xam ne politiciens yi nag ña ngay defante fu ñàkk fayda yi lay waaw évidence yéene kaay nee na Serigne Mbaye Thiam de daal dinay marloo waa Dakar u ñaa jël jóg ñaari fanu yàlla yoo xam ne kon ndox amul Dakar enquête yéene kaay ne waaye xoolal ñi nga xam ne ñoom lañ jëlee ko ca terme sud gay xool bu naqari yaakaar gu tas ña ngi leen loosé nag ca centre culturel Sacré-Cœur waaye gis nga ñooñee boo ubbee seen xol yi de léegi xol ya dakk laa lay wax ni léegi maar day taali commencé yaari marocaine la nee na lii kenn mësu koo gis laa la wax Afrique daal mooy dal ci kaw Afrique nag léegi ko yéene kaay ne Sénégal ak Akile ña ngay rayante kon ca tribunal commerce ba ngir ay milliards sur saane waaye xoolal bateau Turquie yi ñu ne moo ñuy jox courant waaw car powership loxo ci poste bi nga xam ne moom lañ ko jàpp day ma ngay continuer ba léegi ne de yoonam parce que décret 865 waaw daf ne neex na xare laa la wax ab société yoo xam ne kon maanaam moo ñuy jébal courant di ko togg day fenn rek la mën a defee nag ab commande mooy SAR société africaine de raffinage kookoo koy jox essence di combustible bi nga xam ne moom lay doxale waaw waaye gis nga société Turquie yi lée 2019 ba léegi nii Elton daal moo koy ravitaillé way samba ci kaw SAR maa la wax li te li ci doy waar mooy kenn waxul sëxatul yeeyul yàbbi ca da muy continuer violer décret bi laa la wax kenn waxul ngir naxarlu kon marché boobee nga xam ne scandale la le témoin yéene kaay ne en tout cas plan de relance économique ak social yi nga xam ne moom la def day ginnaaw corona ga waaw waa léegi Macky Sall nag bu defoon remaniement nag ngir indi ay ministres yoo xam ne ñoo gën a technique gën a xarañ compétent direct news ne remaniement ministériel bi lée ñu ngi koy xool de ab coup d'état rampant maar di Italie gis nga ay Omar Sarr Modou Diagne Fada Ablaye Sow Abdoulaye Baldé ak yeneen i PDS nu uluk ak waa réew mi ñi nga xam ne
danañu dugg de te gis nga dialogue national ba day xam nga lan la doon jariña retrouvailles yi donc askan wi daal ak waa APR ñoo tey dee mar day taali waaw parce que nag gis nga Jean Paul Dias mi nga xam ne barki démboo Njaay lañ ko fal ak Aïssata Tall Sall ak Moussa Sy lii mooy dagg xolu waa APR yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ba dara nekkul dara est-ce que Macky Sall nag dana topp directeur de cabinet politique am bi la wala Macky daa am lu muy nëbb libération yi ne kay ne am na lu bees lu xew na ci wàllum IPRES banditisme financier la de lu tolloo 572,652 millions la ñu lekk ci benn at laa la wax Ndeye Coro Dia ak direction des ressources humaines ba day nee nañ leen ci daaneel nañ leen démb Birios Doore bi nga xam ne dañu ko topp day ma ngay lambi golo rek ak auditeurs yi lu tolloo 193 millions ñoo ni may réer ci atu yàlla ci biir hypermarché exclusive yéene kaay Cheikh Mbacké gis bi ne projet de loi bi la day des finances 2021 waaw Abdoulaye Daouda Diallo yéegal na ko de Les Échos yéene kaay na Abdoulaye Daouda Diallo kay lu tolloog ñeenti junni ak juróomi téeméer ak juróom ñetti fukk ak juróom ñeent yu toftal fukk ak juróom ci ay milliards 4589,15 milliards ndaw budget laas même bu dee corona bi jaar na fi de budget ren bi mujj naa ngand na de waaye Abdoulaye Daouda Diallo ak Macky Sall day nañ xam ne ak lu budget bi ngand dugg na ngand coowal pétrole bi de déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image.